auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen bi di coranique les grands secrets bëggoon a amal ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dunu doomu aadama yewenal ay mbiram ci zahir ak ci baatin tey nag ñu indiloon leen noob boo xam ne noob bu am solo la noob boo xam ne lii njëriñam mooy dëppale ñaari nit dëppale seen jàmm dëppale seen booloo dëppale seen déggoo ci ay kàddu di wax ne bala ñoo dem fenn dañ leen wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot mën nga ñoo oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 numéro boobu itam moo am WhatsApp te léegoo-léeg itam ñu ngi leen di fàttali ne jot bi mën naa jafe waaye nag nekk ci yittee doomu aadama yi rek ak itam nekk ci yittee njaboot gi ak suñ bopp moo waral ba jot gi day na jafe yenn saa yi waaye képp ku ñu bokk boo bàyyil vocal wala nga bàyyil ñu message rek incha allahu danañ ko déglu incha allah te buñ ko dégloo danañ la tontu ci ni mu gën a gaawee. di wax ne comme ni ñu leen wax tey nag secret bi nga xam ne moom lañ leen indil muy secret bi nga xam ne secret noob la pour wàllu boole diggante comme li ñu leen wax boole ñaari nit ci seen mbiri rawxaan boole ñaari nit ci seen mbiri kàddu boole ñaari nit itam ci seen dëkkuwaay li tax amal ñu wax leen loolu nag ndax léegoo-léeg doomu aadama da nga nekk ak sa borom kër wala sa soxna te du ngeen déggoo mukk ci kàddu ci coow rek ngeen di nekk coow yoo xam ne du doon coowi dara waaye dafay jur wax ci seen diggante waxtu wu nekk dafay jur coow ci seen diggante ngeen di coow ci waxtu wu nekk te yow miy jigéen doo xam li tax moom miy góor du xam li tax waxtu wu nekk ngeen nekk ci coow dëppal itam ñaari nit ci seeni mbir seen biddiw ànd léegoo-léeg da nga gis koo xam ne biddiwam ak soxnaam àndul biddiw ak sa soxna nag bu àndul mën nga koo xam si ñaari mbir yooyu mooy bi ci njëkk mooy say mbir dafay jafe lool dafa mel ni bi nga duggee ci moom say mbir day gën a arrière ca gannaaw dafa mel ni say mbir day gën a arrière ca gannaaw ñaareel bi itam moom ku jigéen ki waxtu wu nekk wala yow ku góor ki sa xol dafay tàng kenn ku nekk sa moroomam sa xol dafay tàng fu mu toll ñaare nag loolu bu amee li nga xam ne fa lay mujj te moom lañ mooy point bu ñu njëkk a wax ak yéen mooy maanaam coow waxtu wu nekk coow boo ko gisee rek dootoo am jàmm nopp bi nag lii mbiram mooy fexe ba yéen ñaar ngeen dëppale seen mbir te itam dafa am loo xam ne moom la àndal mooy képp koo xam ne jéem na ci seen diggante dara du ci man dara dafa ànd ak kaaraange nopp bi képp koo xam ne def nga ko sa jëkkër wala nga def ko sa borom kër sa diggante ak moom dana mel ni xar ak boromam loo wax waaw dana wax waaw loo wax déedéet dana wax déedéet ci jàmm rek ngeen di nekk incha allahu te muy góor muy jigéen du mën a dox ci seen diggante ba yàq li tax ñu mujjeel leen foofu doomu aadama yi liñ leen di wax mooy na ngeen fexe ba jug ci seen sëy yi ndax sëy yi fi mu ne dafa doy waar lool sëy yi fi mu ne yombut pour nit toog ca yombul ngir nit toog ca lu ko waral mooy sëy bu njëkk ak sëy léegi dafa uute yàlla mooy boole ñaar ñu ko neex te ñaar ñu boolewul duñ sëy te doomu aada yi mënuñoo toog ba yàlla boole leen ak ku ñu war a sëyat mënta nekk waxtu wu nekk bu fekkee ne jigéen nga yaa ngi am koy génnal wala yaa ngi am kuy mébét ci yow takk doon tak yow bëggoo ko waaye da nga obligé nekk ak moom moo xam alalam nga soxla moo xam succès bi nekk ci moom nga bëgg wala bu fekkee ne góor nga dana am koo xam ne yaa ngi génn ak moom mu leer na la nekkoo bëggoo ko waaye da lay leer na da nga nekk ak moom ngir yaramam wala ngir bindam loolu nag lu muy jur mooy boo demee ba am soxna bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga wor takk keneen bàyyiwu la mi ngi nekk ci sa kaw wax yàgg sa diggante ak sa soxna dafay tas wa ilaa bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga war takk ko wala ki nga xam ne da nga koo war dem keneen takk la xàq dafa dox sa digganteeg moom àq googu dafay feeñ ci sëy bi ni muy feeñee ci sëy bi doo sëy fenn fa ba am faat ni muy feeñee ci sëy mooy doo am fenn doom ni muy feeñee ci sëy doo nekk ak sa borom kër mukk ci jàmm moo tax képp koo xam ne yaa ngi nekk ci biir néegu sëy na nga ut li nga xam ne maanaam moom mooy wàllu kaaraange nga def ko ci sa digganteeg sa digganteeg sa borom kër maanaam aar sa néegu sëy ñàkk sa sëy bu baax a baax a baax secret bi nag biñ leen indil nii lii njëriñ li mooy ñàkk sëy
boole laak sa jëkkër wala boole laak sa soxna ba kenn du man ci seen diggante dara insha allahu rabbihi. secret bi pour nga def ko lu yomb la, jafewul. da ngay bind ñetti fatiha comme ni ngeen ko gisee. fatiha bismillahi rahmaani rahim moom ngay bind, nga ubbi miim yi. bismillahi rahmaani rahim miim gi nekk ci bismi, miim gi nekk ci rahmaani, miim gi nekk ci rahimi, moom ngay ubbi. moom ngay ubbi comme ni ngeen ko gisee. miim gi nga xam ne moo nekk ci bismi, miim gi nga xam ne moo nekk ci rahmaani, miim gi nga xam ne moo nekk ci rahimi da nga koy ubbi. waaye nag da ngay ubbi xaa gi nga xam ne moo nekk ci allahu gi, xaa googu da nga koy ubbi. boo noppee comme ni ngeen ko gisee da ngay bind ñaari fatiha yoo xam ne du jar dara, da nga koy bind rek comme ni ngay bindee fatiha normal. nga ubbi miim gi, ubbi xaa gi, ubbi miim gi nekk ci rahmaani, ubbi miim gi nekk ci rahimi. boo noppee miim gu nekk da nga fay dugal sa tur ak sa turu borom kër wala sa tur ak sa turu soxna. waaye yow mi nga xam ne yaay noob, yow yaay def sa tur ci kaw, nga def turu ki ngay noob ci suuf. boo noppee da ngay bind beneen bismi boo xam ne da ngay ubbi miim gi nga xam ne moo nekk ci bismi, nga dugal fa laahi, ubbi haa gi, dugal fa rahmaani. miim gi nekk ci rahmaani da nga koy ubbi, bind fa rahimi. ubbi miim gi nga xam ne moo nekk ci rahimi bi, bind fi sa tur ak sa turu yaay, bind sa turu boroom kër ak turu yaayam. boo noppee ni mel ni comme ni ngeen ko gisee da nga ciy bind juróom-ñaar nga ciy bind. boo noppee da nga koy def cangat, nga boole kook juróom-ñaari parfum yoo xam ne amul alcool. ut loo xam ne ci sa borom kër la bokk, moo xam yére, moo xam karaw, moo xam we, moo xam loo xam ne tubay ju muy jéet loo la. boo noppee nga ut loolu itam loo xam ne ci yow la bokk, moo xam yére, moo xam we, moo xam loo xam ne looy jiit loola, moom ngay boole nga def ko cangat. boo noppee da nga koy sangoo juróom-ñaari fan. boo noppee nga bind ci beneen boo xam ne comme ni mel nii lay nekk, nga bind tur yi comme ni ma ko waxee, comme ni ngeen ko déggee, nga def ko ndomba mu am ñaari gaw, ñaari tëjeekaay, nga takk ko ci sa ndigg bi si altine. incha allahu képp ku ko def comme niñ la ko waxee nii, sa digganteeg sa borom kër dana mel ne xar ak boromam. loo wax waaw dana wax waaw, loo wax déedéet dina wax déedéet incha allahu rabbi. ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal yàlla. yal na yàlla may ñu dégg, may ñu topp. yal na yàlla musal leen, aar leen, làq leen fi nga xam ne képp kum fa làq kuy yàq du fa ñëw, du ko gis sax. yàlla mën na ko, am na ko, yàlla ñu yàlla defal ñun ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.